Entreprise Gueye et Frères. Waouh, wa Gueye et Frères, di yeungu ci walu menuiserie ébéniste, di len défaral ay porte yu muccu ayib, ay chambre à coucher, ay salon. Damane sen xel yi dafa matti dem ci walu cuisine. Yow mi nga xamni, lu taru rek nga bëgg, mo xam sa biir kër, ci chambre à coucher, ay buntu yu nice, ay salon yu nga xamni ni, ku fa dugg rek loxo dar gemmiñ. Damane fi rek la ci entreprise Gueye et Frères. Entreprise Gueye et Frères, ñi ngi fété ci Bargni Missira, té seen immeuble dañ ko exposé, té bo ci bëggé lu la leer nak, doxontul ba ci super bu bax ni fofu lañ fay amal ay exposition seni meuble dañ ko fa tek mo xam seni cuisine seni porte seni chambre à coucher ba ci seni salon ngir jokkox ñun nak hotel ci 77 924 36 89 wala ci 77 503 77 56 ak Gueye et Frères sen Facebook modi tapel meuble loco Mamadou Gueye Sénégal WhatsApp 76 514 28 96 Entreprise Gueye et Frères Bargni Missira yow mi bëgg lu rafet fi rek la damane ak Gueye et Frères machallah rek nga ci tek machallah ni len ko machallah yow machallah